asalaamaaleykum comme ni ñu leen ko waxee woon rek yéen ñëpp ngeen toog di xaar seen émission wane sa bopp ni ma leen ko waxee woon rek du ma bàyyi fenn fépp laay dem moo xam ci loo nekk moo xam nga nekk maçon wala nga nekk soudeur wala nga nekk ci serre wala nga nekk ci loo xam moo xam ci loo nekk dinaa la ñu dem fi nga xamante ni mooy cabinet la de pharmacie fadiou ak sa ganthiakh tey ñu seet si ki nga xam ne suñu bàyyi la suñu waajur ku baax di bàyyi sadekh ki nga xamante ni ku xam-xam la ci li muy def di professeur ci li muy def tey jii nii ci ma la ñu seet si bàyyi sadekh nuyu nañ la ginnaaw bi la nuyoo di la bàyyi. kaay woon nag bi moom laa bëgg a wax foofu moo nekk ci suuf nag yi am ñaari cër yu xam ni da koy laal foofu mu am benn cër boo xam ni da koy laal su ko defee mu am foofu ay inflammation ay néewi yu xam ne da koy def néewi yooyu xam ne moom lay def nag mooy veine yooyu anal yi dafa am boo xam ne dafa nekkee ci biir am bu nekkee ci biti su ko defee nag moom la ñuy wax hémorroïde interne ak externe léegi su ko defee nag foofu nit ki bu faral dee def am constipation bu bari di faral di seere mën na ko indi lu mel noonu dañ koy wax tamit ñu xam ni dañuy toog yenn toogaay yi yu yàgg yi tamit dañ koy jiiñ mën naa am tamit yeneen tawat yoo xam ne moom lay làq ba tax léegi ci suuf googu mu am néewi yooyu léegi nag bu fekkee nit ki li muy jëfandikoo ci lekkam par baaxul mën naa dem ba indil ko loolu mooy dem ba mujj gi ni muy xam ne noonu lay reesalee léegi du baax mu dem ba am ay sel yu xam ni yu wow muy dem cabinet yoo xam ne day wow su ko defee day accumuler ci rectum bi raakool bi xam ne fa lay jëm joor yi di jaar léegi nag su fa tegaloo dafay indi nit ki jafe-jafe pour génne ko pour vider ko su fekkee ne mel ni war a mel parce que pour mu vider ko dafay laal mu am ab tooy am humidité bu xam ne moo koy war a mën a tooyal ba loolu di génn sans mu mën a gaañ borom mais su woowee rek sa léegi veine yooyu mu fekk ko mu neewi foofu sa borom day dem day am gêne te booleeg mën na ko am ay gaañ-gaañ mooy dem ba mujj gi mu egg indil ko léegi ay dagg-dagg foofu ay fissure léegi ba borom di saigner ba mooy def tawat googu mais nag ci kàttu suñu borom yooyu am na ci ay solution yu xam ne yu ci gaaw loolu sax macha allah parce que xam nañ nit ki lekk yi xam ne moom la war a mën a jëfandikoo ak bu fekkee ne léegi tawat googu dal na ko lan la mën a jëfandikoo ba loolu mu réparé wu nit ki mën a delluwaat ci ay soxlaam tawat bu mën a gêner nit la. wante nag benn bi ciy tof la nag léegi da ngay am ñu bari ñu xam ne dañ leen tuumaal fekk ne seen garab yi sax baax nañ mais dañoo eggul ci maanaam li xam ne moo waral loolu parce que daf cee bari ay mbir yu bari yoo xam ne daf cee làqatu ci loolu te cosaan boobu boo ci eggul doo ko mën a faj hémorroïde bi muy tawat yi ñuy wax tawati infection xam naa ni excès gu ma ci wante dinaa ci ñëw souvent léegi day lii ak loolu ñu ci gën a bari ci ñi lay jàmbat nañ dañoo am hémorroïde soo ko gëstoo day fekk ne léegi tawati infection yi dafa génn ci ñoom soit mu xam ni dafay nekk
di am ay abcès anal ay taab yu xam ne day génn ci suuf si te nit ñi amuñ ci ràññee loolu nag soo ko fajee hémorroïde ca fekk ne du kii léegi du saafaraam du yomb foofu waaw. loolu xam-xam rek moo ci mën dara waaye Baye Sadekh damay laaj ndax Baye Sadekh moom est-ce que man dama ñëw ci moom rek ni ko damaa hémorroïde rek mu faj ma. très bien waaw xam nga nun comme nekkuñu ci mën a diagnostiquer yenn kii yi yoolu ay lu xam ni da ngay defi analyse tawat bu ñu mën a def nit ki am nay xam-xam yoo xam ne xam nañ ko ci jëmmi doomu aadama dañ la laaj yan symptôme ngay présenter sa yaram nan ak nan la lay dikkalee ak nan ak nan la lay def su ko defee loolu nag ci la ñu sukkandiku pour mën la fajale su fekkee nag yeex nañ ko ci laaj yi ñu lay laaj ba amuñu ko ak tawat bu mën a doon tamit léegi dañuy delluwaat ci léegi ndax am na ay nattukaay yoo xam ne tubaab bi dañ koy def il faut ñu même luñ topp tamit fajum cosaan mi léegi mënut a ñàkk nga lëkkaloo ak ñoom ci yenn tawat yu bari ñu nga xoole maanaam daal ci symptômes yooyu noonu ci la ñuy xam ci la ñuy li ma lay laaj ci laay koy xamee ci lay xam ndax ci yow mii ba xam ndax est-ce que réellement hémorroïde ngay raw la déet su ko defee mën laa jox garab doo ma wax nag dama am hémorroïde rek ma ne la garab yi hémorroïde jaa ngi nii xam nga léegi-léegi da ngay fekk pharmacie ni ñuy defar ay butéelam teg ak i garabam ñu ni garab yi hémorroïde yi nit ki mën naa ñëw rek jël garab bi dem di ko utiliser léegi du ci am saafara parce que hémorroïde dalu ko bu la hémorroïde dalul nag nga dem di ko jël foofu ci di ko faj te yoroo hémorroïde parce que gis nga ni da ngay constipé booy dem woon nag da ngay am gêne léegi nga defee da nga am hémorroïde rek léegi am na yeneen yu xam ne mën nañoo indi nit problème boobu ci fekkee du hémorroïde. waaye daal ci kàttanu yàlla moo xam bu mu mënti doon bi nekk ci biir wala bi nekk ci biir yow soo ñëwee fii seet si Baye Sadekh moom. incha allah ak beneen sabab sax bu dee leneen na ko sabab sax dañ koy saafara. incha allah bu dee leneen moo sabab ñàkk dem woon a googu sax dañ koy saafara waaw. incha allah waaw mooy ni ngeen ko déggee noonu loolu la Baye Sadekh wax ci hémorroïde waaw Baye Sadekh loolu la wax ci hémorroïde ku am xam la ci loolu waaye Baye Sadekh nii nag soo ko bëggee jot bu boobaa da nga koy woo ci numéro bi nga xam ne mooy 77 790 90 98 wala nga woo ko ci 77 70 949 82 06 incha allah soo ko woowee dina jokkoo ak Baye Sadekh mu teg ci yoon ba nga egsi ci moom fi nga xam ne mooy cabinet médical la pharmacie fadiou ak sa ganthiakh incha allah mu faj la ba nga wér Baye Sadekh lu ñu yem foofu ak yow tey jii nii Baye Sadekh am na leneen li nga xamante ni sonal na nit ñi lool sonal na nit ñi lool fu nekk gars yi ñu fay dem xam ne dina leen sax ko indil la beneen tawat ci sa yaram ñu koy war a fu ne ñu tawat gi nga xam ne mooy siti Baye Sadekh na la def ak moom mbaaw siti ñu ngi koy wax ñu naan ko syphilis du sang wala maladie endémique moo koy indi dañuy wax ni léegi su fekkee nit ki dafa am léegi excès de protéine bu nekk ci yaramam mën na ko indil léegi ay xeeti tawat yu bari yoo xam ne dafay laal jaro yaramam bi waaw protéine nag boo ko déggee ay ferñeent yoo xam ne dafa nekk ci lii ñuy xam ne mooy dundee ma am na ci gerte am na ci jën am na ci soow léegi nag loolu am na quantité boo xam ne nit ki moom la war a jëfandikoo quotidiennement du set léegi nag yooyu bu ci nit day jël du ëpp da koy fab di ko dajale stock boobu mu xam ne moom la koy dajale nag ci biir yaram bi léegi mooy mujj mu nekk ay xeetu ay tooke boo xam ne day dem mujj ak génn ci yaram bi léegi di ko def ay karaw yu dagg wey yu dagg ay heure ci yaramam di génne ay péeni xeeti picc yi waaw léegi loolu bokk na ci xam ni da koy indi benn bi topp tamit moom mooy wax nañu sax dañ koy donnante dañ ko am ñu xam ni dafa am xam yu xam ni da leen a yab mante bu mu ci mën a doon ci xeetu ndoxu siti yooyu incha allah buy jàkkuwante ak noonu rek siti mën nañu wax ni am na ñoo xam ni dañ koy doon wante loolu ba tey léegi dama am fu xam ni wante nag fii nii ñaar tawat rek la wolof di wax mooy tawati hémorroïde wala ndoxum siti tawat bu xam ne xamuñu ko rek loolu lañ koy indi moom la ñuy tuddee tànk yu tàng léegi nga di ruux ak xeet yooyu yëpp moom lañ koy nekk di ko jiñ naan ndoxum siti la te fekk ne am na yeneen tawat yoo xam ni moom la nuróol te fekk ne moom la symptômes yi dañoo nuróo mandarga yi ñuy wone dafa nuróo ca fekk feebar yi bokkuñu loola moo tax léegi ba tey li ma lay wax rek dañ def sax ko xam ni garab bi muy wax ni am na ko wante nag daa eggut ci léegi li xam ni li waral feebar ba ndax wax naa ne ba tey ni leen cause ak symptôme bokkul li xam ne moo waral feebar bi
ak li xam ne moom moo fis feeñ. li feeñ nag moom boo ko dee saafara doo gaaw a am résultat mais da ngay seeti li xam ni moom moo waral loola am nga di ko saafara ji waaw. macha allah loolu am na solo ba tey mooy di bàyyi sa dem wax waaw moom boo indee siti tamit incha allah ci kàttanu yàlla mooy li ma lay wax rek nee na la siti des fois sax mu nekk loo xamante ni mën nga lay doon kon siti lu rëy la tamit wax dëgg ngeen ci wax ay xeetu weer yi nga xamante ni day yàqu ba ci karaw nga xamante ne day waaye bu soobee yàlla boo ñëwee fii ci Baye Sadekh incha allah lépp dina saafara mooy ni ma leen ko waxee woon léegi rek su ngeen bëggee am numéro Baye Sadekh da ngeen koy contacter si 77 690 90 85 incha allah boo ko woowee si numéro bi incha allah sa tawat dina saafara wu incha allah ci kàttan yàlla. Baye Sadekh dégg naa sax si nit ñi des fois ñu ni lii di siti dina dem tey ba indi néew kàttan ci góor. waaw lu wér la ndax xam nga tawat goo xam ne dafay laal deret deret moom organe yaram yépp a koy utiliser su fekkee ne deret gi nag sell lu nga xam ne moom la war a sellee léegi loolu mën nay empêcher nit ki toujours li mu bëgg a def mu du ko mën a def parce que awra bi ngay gis deret lay chargé pénis bi léegi su fekkee nag ni mu war a xam ne noonu la war a sell gi mu war a sell ko léegi pour mu mën a solu foofu mën naa am gàllankoor ba léegi loolu du ko mën a sol ba loolu ni ko borom bëggee ba ko bëggee. maanaam daal si deret moo du set. waaw bu setul siti deret bu tilim la te léegi loolu tamit bu dee setul mooy rafetaayu veine yi ca veine yi moom mooy taawu pénis bi moo koy yenu doo amul kàttan boo xam ni sidit yooyu léegi dunduñu ni ñu war a dundee ndax tawat boobu léegi borom day am néew kàttan léegi nag yooyu bu fekkee ne dafa daje ci nit ki léegi du mën a am léegi ni mu ko bëggee érection bu baax du ko mën a am kon day jànkuwanteeg ay jafe-jafe néew kàttan. waaw loolu lu am solo la muy néew kàttan nekk nag jànkuwante li nga xam ne tey jii nii indi na problème yu bëri ci biir néegu sëy yi indi na coow lu bëri ku nekk muy kaas ku nekk muy wax am na ñoo xam ne dem nañ ba jàpp ni sax mënatul wér jàpp nañ ñoom seen néew kàttan dootul dem ci àdduna Baye Sadekh yow nan nga defal ki nga xamante ni dafa néew kàttan loolu ci biir sëy ma traité ko ba mu wér traité ko ba mu wér bu ñu amee non amul sax loolu lu des dara day lu muy luy des bu toogee ci biir sëyam day yëg boppam loolu xam nga loolu li mu laal dafa bari li mu côté boobu li mu laal dafa bari parce que dafay laal góor ñi dafay laal jigéen ñi am na ci couple yu xam ni day laal jigéen ba ci biir sëy bi non léegi non li muy def dafa bari xam nga sànq doon laa la wax ni la tawati infection. waaw dama lay dégg wax lu bëri infection. non li ma ko tudd waaw voilà dama bëgg nit ñi di ci bàyyi xel. parce que bu fekkee ne tawat dafa nekk fukk ci ñun juróom-ñett yi yëpp mën naa wax ni infection yi la. loolu mooy infection Baye Sadekh. infection yi ay xeeti tooke la yoo xam ne day dugg ci yaram yi ca léegi dafay wàlle ca nit ki bu fekkee ne da ngeen a bokk néegu sëy di ànd. bu dalee kenn day dal ko ci des. léegi nag ñu bari dañuy nekk di ko miim. wala sax xamuñu ko nuñ ko war a xamee. ba mu yàq seen biir sëy luy bare. dafay yàq sëy ci góor ñi mooy néew kàttan googu ñu doon wax léegi ca ñu bari di ko wax ndoxum siti léegi du ndoxum siti infection yi la bari na ay façon am na syphilis am na chlamydia am na gonocoque am na gonorrhée am na leucorrhée bélénorragie dafa bari ay xeet yu bari waaw dafa bari xeet te yooyu yëpp dafay gàllankoor nit ki ci pour mu mën a kii syphilis bi moo njëkk a tudd rek léegi syphilis bi dafa bari ndax bu commencé dafa am syphilis primaire syphilis secondaire syphilis tertiaire te loolu dafay dem ba tertiaire boo fay eggee waaw ci infection yi la te nit ki bu ngeen di sëy rek yéen ñaar walante ngeen ak boo kenn amee rek kenn ki am na ko góor ki am donc da koy am te léegi ci lu bari rek yenn ci lu ndaw rek nit ki mën na ko amee noonu te léegi bu njëkk nag dañ ko defoon feebaru ku sàggan mais actuellement ni xam ne noonu lay amee ci biir néegu sëy yi dafa yaatu ci kaw ni ñu toppatoo seen bopp parce que léegi jigéen ñi di n'importe quoi ñu ngi koy def ni day neexal sëy léegi bàyyi yi ñuy sol bon chaque jour kanamu jigéen gi du am air ngelaw lu xam ni da koy mën a laal ëpp léegi ni ñu toppatoo seen bopp
yu bëree bëri. maanaam daal ñoom li ñu bàyyi daal gën ci ñoom lu si mel ni xeetu wodd loolu ñu daan def ñu bàyyi ko léegi dafa gën ci ñoom ba ci góor ñi sax léegi ay crise xëcc sa tubéy bi ci suuf góor dafay takk yow wala ak tubéy yu seere yi ñuy sox parce que léegi li ma lay xamal foofu moom mooy testicules yi xam ne mooy produire xóor yi xam ne moom mooy togg maniou bi léegi su fekkee ne dañuy wax ni su am tàngoor boo xam ne au delà de 30 degré léegi loolu dootu mën a togg maniou bu baax te léegi maniou bu baax léegi dafa bari ay catégorie yoo xam ne da ci nekk nit ki mën naa néewle léegi du baaxle mën naa baaxle léegi néewle léegi mën naa am sax walax njaan yi muy yore dañuy lompañ ba tax na ñoom du ñu mën a sax am doom mën naa am tamit walax njaan yi muy am morphologie bind bi xam ne moom lay am jëmm walax njaan bi léegi ay du am kattan léegi ay infection ñoo koy dugg tawat yooyu ma la wax teewatu sëy yi day dem ba léegi nit ki léegi loolu mën a nekk ci moom waa infection yooyu léegi di mu ci doon wax noonu ci syphilis tertiaire foofu laa mujjee woon sànq léegi day dem ba mujj gi nit ki da koy sa immunité yaram parce que nit dafa am soldat yoo xam ne ñoo nekk ci yaramam day dem ba syphilis bi dookee boobu du am jàngoro bu dugg sa yaram day dem ba néewal doole sa immunité yaram ba xam ni moo daan xeex ak yenn pathologie yi xam ne mu ngi dugg sa yaram su ko defee nit ki lu jóg rek mën na ko dal xam nga nit ñi ñi ngi am ay problème mu bopp ñu leen di yóbbu ñi dem di yóbbu ay ñuy faj rab fekk ne tooke boobu moo laal neeri bopp yi mu dem bay daanu crise waaw ma ko téye waaw nit neeri tànk yi xam nga nit lépp ay sidit la neeri tànk yi nit da koy jàpp mu léegi mu am paralysement ñu defe ne léegi yu nekk ñu di ko jiñ fekk ne doomu tooke boobu la da ngay gis ko xam ne fii ci soxna yi dafay ànd ak borom këram day lay wax ne la man damaa yor rab parce que léegi sama bu ñu àndee rek tuuruwaat nan ngay mën a du tuuruwaat parce que sécheresse vaginale seen kanam yi wow flore boobu doxatut nga xam ne moo ko war a lubrifier ba léegi walax njaane mën a tuxu dem ci ovaire yi loolu mëntu la am day tuuruwaat day génnaat taw da koy resté waat su ko defee ñu naan dafa yore rab nga gis ko xam ni dafay liy dox ci yaramam du la wax fu mu nekk maanaam la dafa am lu jóge sama ndigg li dox wër sama ginnaaw ngi jàpp sama bopp bi boo demee ci léegi ci ñenn ñu dafa yor ngelaw ba d'accord xëy na yooyu ñun fi lañ ko fekk gëm nañ ko mais am na ci yu bari yoo xam ni nit ki day nekk di traîner ak moom ba mu sonal ko léegi mu doog dem nag muy dem ci man ñu koy jox muy suuroo ko ak di sangu fekk ne léegi li ko gàllankoor ci deretam la nekk mu dem ba propagé ba laal yenn parties yu sonal ko léegi ngay doog dem de du fab roñ fu nekk di ko yóbbu ca mënoon naa saafara avant loolu bi set nga gis ñoo xam ne ñu ngi lay nekk di la jàmbat yoo xam ni léegi lii ñu koy askanalee leneen ca fekk ne du loolu waaw comme ni ngeen ko déggee rek di ko bàyyi sa def waxee daanaka lépp lu ñuy dal rek mooy bàyyi cosaan la moo tax suñu bàyyi sa def bi nga xam te moo leen si cabinet daa ko defal na di fa jox sa gàncax moom xamal nañu lépp tey jii lu bëri dañuy dal ñu jàpp ni ay rab la wër ne ndaxte du dara lii li nga xamante ni bàyyi na ko mosuñu cosaan comme ni ngeen ko déggee soxna yi des fois ngeen téye seen awra yi def ci lu ne loolu moo waral lii bëri di leen dal waaye sa def comme ni nga ko waxee léegi ci wàllum infection foofu duñ fa jógee infection boobu nan nga wax léegi nii bëgg nañ xam lan mooy indi infection bi dëgg ak lan mooy tax ñun ñi ñu mucc ci infection non loolu lu xam ne dafay produire ci jigéen ñi lu yomb la mais su commencé rek nañ ko dem traité mais nag ñu koy traité en couple maanaam ñu koy traité en couple ci gàttal bu daloon kenn bu dalee kenn léegi sa léegi ni day compliqué da ngay dem ci góor ku mel ne dara jotuma wala nga nekk sax ci néeg boo xam ne kër goo xam ne diw faju man dara jotuma duñ ñu ngoo faju ñoom ñëpp te boo amee dañuy faju non dañ koy faju parce que mi ngi ànd ak ñëpp mi ngi ànd ak ñëpp buñ ko faju du wér te c'est compliqué day mel ni moom daal day mel ni ku ko am dañ lay tam loolu waaw day mel ni dañ la tam non dañ ko nunguut kenn du ko nungu accepté damaa xamul qu'est-ce qui se passe mais loolu daal nunguñu ko accepté da ngay nekk nit koo xam ne da ngay leer ni lii moo ko dal mu ñëw ci yow ngay waxtaan ak moom mais day daw loolu ca tawat la comme tawat yëpp tawat yi comme tawat yëpp non tawat yi léegi tawati sëy yooyu daal moom li ma ci xam nu ko nit ñi di faj
infection yi nag bon yaatu na de parce que léegi lu mel ne ay tawat yi di laal res yi nii hépatique bi nii tawat la bu xam ni tamit moom lu am solo la léegi voilà duñ ci joxe garab tubaab yi duñ ci joxe garab hépatique non non gàncax gi rek non waaw gàncax yi moom bari nañ ci faj yàgg nañ koo faj tubaab moom ay vaccin la ciy joxe léegi bu fekkee ne da nga dal benn couple parce que dañu fay wàlle virus boobu tàbbee ci nit ki léegi dañ koy gis buñ ko gisee doomu jàng na ko téeméeri nit ñoo gis mën naa dal juróom-ñaar fukk yi mën nañu leen dal ñu xëy faju léegi ba xëy wér ca duñ naan garab mais nag fanweer des mën nañoo tàbbi ci ay yeneen i musiba ñuy wax ni nag loolu na ci nit ñi gën a bari xel ci tawat yi yu mel noonu yi laal res parce que xol dañuy defe ne moom moo contrôler lépp mais njariñ la xam ne moom la res am nit ñi dañu war ko mën a toppatoo bu baax ndax moom rôle bi mu am dafa am solo ndax léegi nit ki deuxième cerveau moom mooy biiram na am reesal gu baax bu waxtu lekk jotee nga mën a lekk bu reesal jotee mu leer na li nga lekkoon reesal leneen ñëw mais bu fekkee ne reesut problème day am. maanaam daal nit daa war a am waxtu yi nga xam ci la war a lekk. waxtu voilà léegi bu reesee mën a lekkaat ci léegi res bu néewee doole boo amee tawat mën naa indi ay complications de ba ci wàllu reesal nit ki. te moom dafa bokk ci li xam ne moom mooy lekk yi léegi mën na koo protéger ba tey sa fekkan da ngaa lekk lu xam ne dafa ànd ak kii ak sax tooke moom mën na koo soppi ay ngëneel ba léegi le reste boobu jaar yoon moom tamit reste boobu moom mooy contrôler tamit maanaam biir yi daw yeeg ak seere yeeg nekk foofu bu fekkee ne wextaan woowu mu xam ne mi ngi koy xelle mi ngi koy def ni mu ko war a waree léegi loolu tamit mën nay dimbalee nit ki ci tawat yu bari ba xam ni léegi loolu mën na ko bañ a dal te loolu répp res moo koy liggéey qualité sang bi xam ne moom la nit ki di dundee res yi moom moo koy sotti bari na yu bare di wax nag nit ñi nañ moytu léegi yenn xeetu saf-safal yi nañ ko moytu baaxul ci res bi suukar yi ñuy dolli baaxu ci lii lekk yi nga xam ne da ngaa fekk ñu produire ko teg ko ci yenn marché yi xamoo kañ lañ ko kastre teg ko ba du yàqu am na ci produit yu xam ne moom lay àndaaleel ca léegi loolu baaxul ci res yenn xeetu médicament yu bari tamit fu ñu la waxee rek sa dara méttee rek nga dem jëndi garab boo xam ne day seral loolu day yàq res ci wàllu boobu sax muy waxu maanaam li ñuy utiliser ci suukar yi ñuy dolli lekk yi xam ni nañ ko defar teg nga di ko fekk ci marché yi nga fekk ñu enveloppé ko xamoo ñaata weer la def liñ ko composé ba tax du yàqu yooyu xeet yooyu baaxul ci res yenn xeeti médicament yi baaxu ci waaw day yàq res te res dafa nekk lu xam ne dafa am solo ci nit kon loolu nañ koy moytu pour fexe ñu am wér-gu-yaram ko xam ne gu ñoŋa ñoŋ la loolu bon maa ko ci boolewaale nit ñi bàyyi ko xel ndax tawati hépatique dafa commencé yaatu ci biir dëkk bi ca nit koo wax rek day dem mu am tawat bu xam ne moo doon xool ñu def prise de sang ñu gis ni am na virus bi wala mu dem di maye deret ñu xamal ni kon maanaam topp gi xam ne moom la ko nit ñi war a topp sax toppuñu ko jar na nit ki mu dem di defi bilan di ko seeti xool yaramam ba xam fan la toll ndax léegi-léegi mën naa ñëw ci yow ca doo ko xam nga di ko doxaale ba mu fekk léegi mën naa sore ci yow saafara da cay yeex ca lu am saafaraam la kon na ci nit ñi teel a jóg waaw muy tawat yépp nag boo amee gis nga nit ki day déglu yaramam ni dafa war a déglu yaramam soo fekkee ne gis nga loo xam ne daal loolu ça ne va pas nga fexe ci daal di jublu teel ci taxaw ndax saafara am na waaw.